baisse parce que Ablaye Wade wax na fi ne Idrissa Seck mom dama jox Idrissa Seck sama 42 milliards mu lek ko Idrissa Seck ñun né mom ak Wade sen xex ay sacc lañu won dañu sacc won bañu bëggé sep seddo affaire bi ñuy xex mais ñun dañu jappon ci 42 milliards yi Wade waxon parce que Idrissa musul waxta mais tay journal bi limu indi ci lu bess moy que né du 42 milliards 72 milliards maintenant nak journal bi da fay mbubbo Afrique té tay buñu gissé li xew ci Afrique ña ngay juger Bagbo feulé parce que dit na ñu ngi juger ki après ñom dañu japp né Afrique ku fi def ku fi yaq yenn yaq yi waruñu la bayyi ngay def lu la neex motax tay man dama japp ni ñoñu liñ ko génné dañu woné né fi Sénégal di juger après di juger ñuy juger Bagbo Idrissa Seck ben bandi politique mu ngi fi nga xamné momit war nañ ko juger parce que dafa lek xaliss bu bari.